man moom maa ngi ni di préparer nii tamit tey la suñu Wally Seck bi incha allahu rabbi exactement ci lañ ne waaye daal Kali li nga wax rek moo am man dama yaakaar ne réew mu baax réew moo xam ne nii tey bëgg nañu développement bëgg nañu tegu ci yoon teg nit ñi ci yoon du ci ay réseaux sociaux ngay jëlee ay information rawatina nag ñi gën a torox ci àddina ñooñu ngay déglu ñu wax nga jël doomu jàmbur joo xam ne nii Kaliphone démb dama dem seeti groupe bu Wally Seck bi ma ànd ak suma benn yaay gaa yi dem di leen yóbbul teraanga ñoom ñu jugee Sénégal ñëpp ku ma gis li nga may njëkk a wax mooy waa Mbaye kañ ngay ñëw Sénégal ma ni leen dew ma ñii naan ma Mbaye yow fa nga juddoo fa nga màgge ma ni leen lu may wut Sénégal ñii naan ma Mbaye am nga fa ay sœur ma ni leen dew ma ñii naan ma Mbaye sa yaay ma ni leen dew ma waa Mbaye boo demee kenn du la laal ma ni leen dew ma Mbaye Sénégalais yi dañ la bëgg ma ni leen dew ma lu ñu ma mënti wax ma ni leen dew ma ñu ne ma léegi nag Mbaye kon boo fi dee ma ni leen ñu suul ma fii ñoom ñëpp jug taxaw sama kaw ku ne di wax ma ni leen fii laa taxaw waa Mbaye ma ni leen man ba ma duggee Amérique laa ne suur naa Sénégal parce que xam nga lu tax gis nga Tarba Mbaye mii yàq nañu avenir am yàq nañu avenir am su dee moo def su dee deful la fekk impliqué nañ ko ba jël ko ne ko ràpp ci kaso bi rek yàq nañu aveniru xale bi yow xam nga Sénégal ni ñu mel yow xam nga jikkoy sénégalais ni ñu mel indil nañ doomu jàmbur ji way wudul fay ilaa yow mi diin te lii ma dal tey man bi ma yeewoo gëw ma ko ma am ku ma woo ci suñu famille ma laaj ko mu ne ma dëgg la ku jege Tarba Mbaye mu ne ma dafa waroon tëggi Espagne su fa jugee dem France tëgg ji waaye da doon dem aéroport ñu téye ko ma ni ko dinaa la woowaat après ci laa gis sa message nga laaj ma ni la dëgg la mais nii ñu ko def man loolu lañ ma def ba tax ma suur Sénégal man Sénégal boo gisee ma suur ko am fa ndey am fa baay am fa famille ma suur ko buggumaa gis Sénégal ci sama àddina xanaa ëllëg yombal xiyaam wala yàlla nattuma dugal ma Sénégal waaye man duma dugg Sénégal ak sama coobare man ma nekk ci jàmm di dund am sama xel wér dofuma faan tongoluma toroxuma may dagg bi naan damay dem Sénégal duma ko def parce que réew muñ la toroxal ak réew muñ la bëgg a toroxal da nga leen di suur man nii lañ ma defoon 2008 taxaw ne ma dama doon sëy ak sama moroomu góor taxaw ne ma dama doon mariage góor ak góor loo xam ne mustaam Sénégal ñu taxaw ne Pape Mbaye yaa ko def àddina bépp taxaw te mu leer ma man saa Ngoné Birame Jigéen daaw Ngoné Mbodj Mbaye ne lii defuma ko mais ñu ñëw jël ma aw ma doole samay mbokk amuñu doole ñu ne ma ràpp ci kaso bi mais yàlla mi nga xam ne moo gis fekke te xam yàlla setal ma génne ma fa ma set wecc bi ma fa yàlla génnee nag ma jël samay bagage takk ko génn Sénégal booba xalaatuma woon ne sax damay Tarba Mbaye tey sama rakk ji toroxal googu ñu ma toroxaloon moom lañu def sama rakk ji saa Ngoné Birame Jigéen daaw Ngoné Mbodj Mbaye Penda Masid mi daan woy taayaani dem mel waaye yàlla ma setaloon 2008 yàlla moomu mi ngi fi ba tey sa gëm sa mag laa nga bëgg ma respecté ma wax naa ko ndax man ku ma yëgul yëguma la ku ma faalewul faalewu ma la sama rakk nga sa baay ak sama baay bokk ndey ak baay sa baay nàmp yàbbi jox sama baay waaye ba nga ñëwee bokk ak man dawloo ma xeebuloo ma doyodoloo ma minimiser woo ma manqué woo ma de respect barki démb rek ci mujj bi ma fekkee Gàmbi xewu Mama Gassama danga maa siin ci biir nit ñi danga maa kott boo xam ne nii tey ña nekkoon ca géew ba yëpp dañ doon jooy bi la Mama Gassama mi nga xam ne moo la daggal billet indi la ba Gàmbi nga ñëw ànd ak Aziz Dabala ànd ak sa groupe
bi nga jëlee micro bi borom alal yëpp toog fa woyoo Mama Gassama ma nga xam ne moo la indi man mi nga way saa Ngoné Birame Jigéen daaw Ngoné Mbodj Mbaay Penda Machine mooy sa maam sama garmi baa ngi nii ñëpp jóg ma tekki sama or ba jox la ko te munoon ngaa del ci Mama waaye da nga ma gis deret ji daw ci yow daw ci man nga yëkkati loolu nekk lu fort ci man kon yow saa Ngoné Birame Jigéen dama lay soutenir jusqu'à la fin jusqu'à la mort dama lay soutenir jusqu'à la mort lenn rek moo ma metti mooy lu ma mënut a ñëw Sénégal te ñaanuma yàlla dem fa Sénégal kay doy na sëkk bu ëllëgee yombal xiyaam bu sénégalais taxawee nii dama naan yàlla yóbbu ma ca nationalité filipino ya ñoom ñu taxaw nii man ma taxaw nii waaye bu ma nekkoon Sénégal tey foofu nga taxaw dama fay taxaw suba ak ngoon parce que sama rakk nga sama xarit nga sa baay ak sama baay a bokk ndey ak baay nga xam loolu respecté ma fonk ma cëral ma ndax boo amoon noo doxalee ak man wala ma mës laa déggal kaddu bu ñaaw toog nga sax ci télé ñu lay interview ne la ndax yaag Pambaay a bokk bu la neexoon nga taxaw ne bokk ma ak moom waaye da nga taxaw ne ñoo bokk ñu lay jéem a ruux naan la ni Pambaay mel ni mu mel nga ni leen sama mag la man nu ma waay téye noonu laa lay téye keroog mënoon ngaa daw res da nga toog télé ñëpp di la interview ma toog ci télé bi booba neexuma wane kuñ ma won nga taf sa gémmin daw res nga toog ñu ne la Tarba Mbaye dama dégg yow ak Pambaay mi nekk Amérique yéen a bokk nga ne ko papaam ak sama papa bokk ndey ak baay li muy def nag ak ni mu mel nga ni leen sama mag la mënuma ko dagg sànni sama mag la te sama mag lay doon ilaa yow mi din ci laa la téye bi ma ko nit ñi daggal di ma ko jox booba fekkeew ma ko waaye loolu bettuma ci yow li ma waxoon démb rek laay wax fii nga doon doom ju baax sa ndey baax Ndey Xadi Fay sa ndey baax sëy ak sa baay sëy bu rafet ba jur la ci kon yow xamoo fu ñuy defee lu bon doo defkatu lu bon doo waxkatu lu bon Sénégal nag sëgëm ñi toog ci réseaux sociaux bi ñooy duulalaate yow ku ne xam na ni Sénégal dëkk la boo xam ne du mës a avancé mukk ci àddina parce que ay fen a ko sos Sénégal moom dëkk sos la ak fen ñëpp xam nañ ko Sénégal moom sosalaate rek ak fen moo tax réew ma du dem parce que réew mi dañ koo mooñ la tënk ko réew mi dañ koo nasaale ay fen ci lépp ci diine ci politique lu mënti doon rek dafa am ay fen Sénégal moom lépp ay fen la Sénégal boo juddoo sax te munoo fen doo dem xale yi dañuy juddu sax di fen da ngay gis xale bu toog ne la sama yaay nee na nekkuma fi yaay jaa ngi ci biir da ngay judd ñu jàngal la fen sëgëm ñi toog ci biir réseaux sociaux yi nekk ci mbedd mi ñooy toog di fen asamala ku nekk ci biir kaso ni nga wax rek moo am yow kaa boo xam ne jàppoon nañ ci ay nit tuumaal leen yàq seen der xëy bàyyi leen ñuy dox seen soxla nga xëyati de 1 an presque 2 ans nga fekk jàmbur boo xam ne nii yëgul tinul nga jël ko muy jaar aéroport di dem nga jàpp ko nga téye ko naan damay enquête tey bu ngeen enquêté ngeen xëy bàyyi ko tey ci ngoon yàq ngeen deram dama ne su ngeen enquêté ngeen xëy bàyyi ko nekkoon Tarba Mbaye demal dañoo déggoon ci TikTok bi rek nit ñi di wax ñu bëggoon a xam yàq ngeen deram fan la Tarba di taxawati yàq ngeen deram yàq ngeen carrière am yàq ngeen viwam yàq ngeen léppam te xam naa sama rakk ji gor la xamul ci lu bon xale yi band yi nga xam ne dara safu leen xale yu wuy yi nga xam ne dara safu leen yow buñ la reyloo nit sax ak luñ la mënti fay yow yaa def lu bon ndax bon ak torox weesuwul nit ñëw naan la demal nga reyal ma ngay rey tey soo toogee comme ni nga ko waxee rek nit ku bañ Tarba Mbaye mën na dem ci biir wax ak ñoom ne leen tudd leen diw yow xam nga ni Sénégal dañuy toog di tuddaate toog di tuumalaate toog di wax nit lu bon tey ku bañ Tarba Mbaye comme ni nga ko waxee ku bañ Tarba Mbaye mën na dem ne xale yi dem leen ngeen tudd turi diw te buñ ko tuddee dañuy woo Tarba Mbaye comme nii ñu ko defee comme nit ñi ñoom ak policiers yi justice bi moom basé wuñu ci dara li ñuy basé mooy TikTok wax na
ak prisonnier ba wax na prisonnier bu ñu tëj 1 an 2 ans moom bu toogoon sax ba li Tarba Mbaye tey bu doon moo def ñu toog ba heure bii sax di ko soog a jàpp kon dañoo nul parce que lii wane ni dañoo nul Tarba Mbaye tey bu doon moo def tey keroog ba enquête bi garaawee ñoom suñu fooroon tey xale bu góor bi tey ak ñi def lu bon lii war nañoo taxaw impliqué Tarba Mbaye à la première jour mais kenn tudd ko muy toppatoo soxlaam di dox soxlaam di dem di way takk jabaram yor ay njabootam nekk ci jàmmam di dundam di yor contrat am di liggéeyam ngeen bàyyi ba 1 an plus ba ñu fàtte Aziz Dabala ya xam ya seey benn caga bu perte bu torox génn ànd ki gën a bon ci Sénégal gën a wuyu gën a bandi gën a mën a duul ci Sénégal koo xam ne daa duul ba dëkk buñ naan nduuleen nga xam ne day toog naan man duulkat laa dugg ci biir kaso bi génn ñëw tudd turu Tarba Mbaye ñu jàpp Tarba Mbaye fii de la réew mi toll fii la réew mi toll man bu doon doomi aadama bu yiw moo ko wax waaye dof bu jigéen bi gën a torox fii ci Amérique li ma ne waa Nicaragua yi nga xam ne ñu ngi soog a ñëw sax ñu ngi liggéey di daan seen doole di dem ci salon yi di létt waa Nicaragua yi soog a ñëw ñu ngi dem ci salon yi di létt ñii jënd nañ seen kër ñii jënd nañ seeni oto ñii ñu ngi tabax ñii ñu ngi teral seeni ndey kuñ ci lebaloon xaalis fay nga ko ba desal yow nga nekk ci réew mii ba ngay dugg ci réew mii amoo sax 12 ans ngay wër di taxawaalu ñuy biiral di teg ngay toog di dul naan dulkat laa taxaw ci live fa nga ko waxee woon sa càmmiñ lu góor lu mën a duul loolu ngeen taxaw di ko weerante kii naan yaa ma duulal kii naan yaa ma fenal kii naan yaa ma ko wax kii naan waxoo ma ko ngeen taxaw ne li ngeen doon wax yëpp ay duul la ñu xëy dem jàpp ci Tarba Mbaye mii su dee ñaari duulkat yu mag yi la ñuy basé wu pour mën a jàpp Tarba Mbaye toroxal ko kon dëkk bi war nañoo tëggaat seen yoon wi waaye nag man sama wax du ci bari li ma lay ñaanal daal mooy Sangoné Birame Jigéen daa Ngoné Mbodj ay pen na machine mi daan way taayaani dammel ma bu saab sa njaay ak Birima daale ab sa njaay je suis tout cœur avec toi laa nekk ak yow te ba nga doon xam ne je suis tout cœur avec toi tey ma dëkkoon biir Sénégal kon heure bii mi ngi ma fekk ma dem jàkkaarloo jekk yow toog bu may toog ci buntu tribunal ba damay toog ba ngoon jot ndax xam naa ne tey man su ma amoon problème bi da ngay ñëw toog sama wet ba ngoon jot li ñu bokk kenn mënu koo dindi sa baaya nàmp jox sama baay dawuma ci saala yaay ndeer tey bu doon da nga taxaw tey ñu laaj la ci télé bi ne la Pape Mbaye nga ne bokkuma ak moom kon tey boo amee problème bi dama ciy conjuguer verbe laisser tëj sama gémmiñ gi kenn moomu ma am naa lu ma doy sëkk tey dañuy waali sekk waaye dama ciy wax dama lay soutenir dama lay jàppale dama lay taxaw ñii di wax nag naan mbaaya yaa tuumaloon Nabou Leye man musuma tuumaal Nabou Leye man du may tuumalaate ni ko Kaliphone waxee noonu laa ko waxee Nabou Leye day toog ne Aziz Dabala sama papa la Aziz Dabala di toog naan Nabou Leye sama doom la ñëpp xam ko ñoom ñaar day mel ni ñaanuma ko yàlla tey maag Kaliphone ni ñu nit ñi xamee allo Kaliphone allo Pape Mbaye ñu xëy ñaanuma ko yàlla ñu ne Pape Mbaye Kaliphone am na lu ko dal ma ñëw taxaw et lii ma yuuxu parce que tey bu dara daloon Kaliphone kenn la ñuy njëkk a xool réaction muy Pape Mbaye su dee man bëgg gi may wax Kaliphone dëgg la ci man duma ñëw fekk Kaliphone musiba dal ko nit ñi war maa for naan jox leen ko ndox mu naan ana Pape Mbaye mi nga hôpital mayu daanoo ko yuuxu ma ñëw taxaw man di defal nit ñi te defaluma nit ñi ma ñëw taxaw naan nit ñi et alors Kaliphone dem na lan mooy dem ñëppay dem kon day wane ni man sincérité gi Kaliphone amoon ci man ak sincérité gi ma doon woote du dëgg te man leer na ma ne tey Aziz Dabala boom giñ ko boom buñ ko boomoon Nabou Leye Aziz Dabala nga koy jooy ba tey man jotewu maag Nabou Leye dara Nabou Leye sama doom la Nabou Leye sama doom la te keroog bi ko justice bi nga xam ne ñoo ko takkaloon téye bañ ko génnee dama taxaw ci internet bi ne ko Nabou Leye jéggal ma maa ngi lay baalu ci li ma la doon wax naan lay ki nangam ak nangam Sambata Njaay parce que justice bi nga xam ne ñoo la koy jàpp def la nii ñu def Aziz Dabala ñoo la bàyyi waat
yow soo rey ak soo reyul yàqu nga laa yow mi diin ndax mënoo tiit boo tiitee sax mënoo jooy mënoo def dara nga xëy fajar dem kër ñoom Aziz Dabala toog fa nga xëy dem kër yaayu Aziz Dabala parce que Aziz Dabala joxul yaayam caabi joxul magam caabi joxul nijaayam caabi joxul tantam caabi benn mbokkam mësu koo xam yow la jël def la ngay doomam def la ngay jigéenam mu bëggal la boppam yëkkati duubul kelem jox la sooy ñëw këram doo ko tàggu da ngay ñëw rek ubbi kon tey bu Aziz dee woon tey jii yow yaa war a toog ñu war a taxaw naan la Nabou mars sa coono mars Nabou siggil ndigaale waaye ñëwoo ba xaaju guddi nga ñëw ku ñëw Ndeye Gueye Ouzin Keita lay téye ci loxo yóbbu la ca Ndeye Gueye ñuy jaale Ndeye Gueye ca laa la mere man du ma naa féq ba ñu taxawee ñii di tuumalaate dulkati mbarakata yu mag yii ñoo njëkk a taf sa photo maa ngi Dubaay ñu taxaw ne Nabou Leye ma génn tëgg sama gémmiñ gi ne ku tudd Nabou Leye ma tëggal la Bercy vidéo yaa ngi nii ma ne leen ku tudd Nabou Leye ma tëggal la Bercy ndax man mënumaa imaginer Nabou Leye di bokk ci crime boo xam ne dañ ne Aziz Dabala dafa dee ñu naan Nabou Leye ci la bokk mënuma ko imaginer bu leen tudd jàmbur ñu tudd la yaa ngi Ndeye Yirim ñi ko fekke woon a ngi nii kenn deewu fi ma ne leen mënumaa imaginer ñu naan Nabou Leye tey duulkat yi toog tey ne dañuy defarandate ñoom ñoo taxawoon naan Nabou Leye mais bi ñu toogee may gis ay vidéo toog police téye la ci laa tëgg sama gémmiñ gi ne la Leye lii lan la kon man musuma taxaw ne Nabou Leye moo rey Aziz Dabala parce que man nekkuma Sénégal man duul yooyu nit ñi di duul man duma ko duul man lu ma fekkewul duma ko wax man sa comportement laa jugé parce que da nga waroon a toog même boo jooyul nga naqarlu nit ñi gis ci yow un peu de tristesse même boo tristul nga jël sa oto taal ko dem toog muuru dem jàkkaarloo jeeg yaayu Aziz Dabala parce que yaayu Aziz Dabala ak mbokki Aziz Dabala yi jour boobu buñ la gisoon lu bari day wàcc ci ñoom parce que tey boo dee woon tey ñaanuma ko yàlla tey Aziz Dabala mooy toog ñu naan ko Aziz siggil ndigaale sa jigéen bi ndax xam naa Aziz fu mu tolloon ci yow donc loolu laa doon wax kon man tuumaalu ma la ñuy duul naan moo fi tuumaaloon Nabou Leye tey ñu ngi tuumaal frère am taar ba nag jàmm rek lay am incha allah boo tegee foofu sa baaraam sëñ Pape ku delluwaat sunu ay vidéo ñun saa yu doon wax dañuy sukkandiku ci lu journaux yi bind dañu doon xëy ñu lire journal Observateur wala ñu lire journal Libération te journaux yooyu le président de la République di lire journaux yooyu la autorité yi di lire man daanu ma ñëw si TikTok bi ne dégg naa Mamadou Ndiaye wax na ma ñëw di si kaa déedéet dama ne journal bi nee na mbirum Aziz Dabala bi ba mu amee am na kuñ ci jàpp jëlee ko ba Touba gendarmerie moo ko jàpp nijaayam moo ko boole gendarmerie daal di yeew ba dëgër andi Dakar tombeeg jamono jooju dossier bi ñu ngi ko dénkoon police Pikine mais dossier bi ak nu mu diisee dañ ko jëlee si loxo police Pikine jox ko division des investigations criminelles muy dig jamono jooju ba ñuy jëlee waa ji ca Touba di ko andi dig jamono jooju jàpp na ñett nit jamono jooju journal bi nee na dig dafa njëkk déglu Nabou Leye bàyyi ko mu ñibbi journal bi ne dig dégluwaat Nabou Leye bàyyi ko mu ñibbi parce que boobu am na lu ñu bëggoon ci Nabou Leye parce que dañ ko defoon sous écoute journaux yee ko bind bu samay wax ñun si loolu lañ doon leeral ñi nga xam ne dañuy toog ci TikTok bi di topp kaa te duñu lire journaux man sama wax day leer si la ñu ne ñu jékki-jékki Nabou Leye ñu andiwaat ko 3e fois ñu def ko garde à vue am ñu doon toog fi naan Kaliphone garde à vue bi est-ce que du woon sécurité ma ne ko déedéet nit ki pour ñu téye sa sécurité kenn du la def garde à vue parce que garde à vue dañuy nangu sa téléphone da ngay fanaan ci perron
bu doon sécurité am lañ ko bëggaloon dañu koy jël dugal ko ci benn kër def fa ñaari agent de BIP ñu koy garder si la ñu toog mu def fa benn fan ñaari fan ba si ñetteelu fan ba bu ma juumul ñi ci doon woo ñu woo leen ñi ci doon bàyyi ñu ñibbi ñu bàyyi leen ñu ñibbi ba Sénégalais yi bëri ñu ngi ci doon tuumaal waa jooju soloon kab bi naan borom kab bi mais kooku ba léegi dik woowu ko jamono jooju dik woo na yaay Aziz Dabala dik woo na frère Aziz Dabala dik woo na yenn dëkkandoo yi ñu jël enquête bi boucler daal di ñëw jox procureur ne ko procureur yaa ñu santoon nañu def suñu enquête ñii ak ñii la ñu jàpp ne que seen loxo génnul si génnu àdduna Aziz Dabala ak Wally procureur daal di ñëw am ñu mu entendre jeexul ñu am retour de parquet le lendemain ñu andiwaat leen procureur déglu leen newul na bu lay ñibbil ginnaaw dig ba mu defee enquête am dafa amoon rek lu ñu bëggoon mu leer procureur waxu ko de ak procureur nu mu jàngee ak ñi nekk dig nu ñu jàngee lan moo tax ñu impliqué woon ci Nabou Leye te amuñu benn xaar ma yàlla ak Nabou Leye nag c'est parce que dañu gisoon Nabou Leye mbir mi nekk soon slip caaye la si parce que saa yi dañu waxante dëgg enquête yàgg naa am ñu woowaa koñ bi yépp police mais après dañuy bàyyi quelques personnes ñu jàpp fa ñetti nit ñaari nit ñooñu dañoo jàpp ne ñoo def dig jàng nañu du ñu ay police yëmbal arrêté circulation clando 1000 francs déedéet dig dafa jàng si lan la ñu sukkandiku ba mën a jàpp Nabou Leye def ko garde à vue fanaan loo ko ne ko tey doo ñibbi si lan la ñu sukkandiku woon pour lan ñu téye Nabou Leye kon bu ñu defee seen enquête yépp gisuñu si benn trace que Nabou Leye takk na si lii lan moo tax bàyyiwuñ ko mu ñibbi comme ni ñu bàyyee yaay Aziz Dabala comme ni ñu bàyyee frère Aziz Dabala dañ ko téye ne ko soxna si fii ngay fanaan téye téléphone am mu def fa ñaari fan ñu yóbbul procureur mu am retour de parquet encore une fois procureur ak jàngam ñëw jàkkaarloog Nabou Leye newu ko Nabou Leye ñibbil daf ko ne Nabou Leye mandat naa la dépôt sa loxo def si takk parce que procureur du Californie lan moo tax procureur jël mandat dépôt caché ñu mënote Nabou Leye ne ko demal kaso tëddil dëkk bi yépp ne Nabou Leye mu ngi kaso ñu toog 1 mois 2 mois 3 mois 4 mois bu ma juumul ñu dégg ci journaux yi ñu ne am na ay avocats yu jóg pour jël défense Nabou Leye ñu tudd ci ay avocats yu ponkal ay Souleymane Ndéné Ndiaye ancien premier ministre bu Sénégal ñooñu duñu ay avocats yu ndaw te ñëpp xam nañ ne Sénégal juges yeeg procureurs yi ñoom la plupart link la ñoo bokk ndey ak baay ni lañ def ñoo bokk di lekkandoo di naanandoo ku ñu bëgg a bàyyi boo wooy ne kii sama fils la sama jarbaat la dañ lay bàyyi jaayal toonu drogue buñ la bëggee bàyyi dañ lay bàyyi loolu am Sénégal bu dee dëgg ngeen bëgg dëgg parce que alxuraanul karim Sénégal nit dina sàcc ginaar papam amul lu mu lekk amul lu mu naan ñu teg ko juróomi at doomu kilifa def tooxidoona boo xamante ni mënoon na tëdd 20 ans du tëdd 1 mois ñu ne ko ñibbil ne ko liberté provisoire loolu Sénégal rek la mën a am parce que ay link la léegi Nabou Leye bañ koy bàyyi liberté provisoire lañ ko jox newuñu ko ne demal mbir mi nekk bokkoo si dañ ko ne bàyyi ndëgg ndiku mooy à tout moment mën nañ la andiwaat dañ na sax tere génn réew mi pour lan ñu tere ko génn réew mi bu si takkuloon bu si du loon dara lan la def ba ñu koy tere génn réew mi question te encore une fois nee naa leen ci justice su Sénégal bu ñu jàppee nit ñu yóbbu instruction balaa ngay mën a dugal liberté provisoire faaw juge bi yore instruction bi woola au fond du dossier ba mën a xam lu xew bu ko defee say avocat am nañu droit dugal liberté provisoire en attendant parce que déglu nañ la au fond du dossier mais mbirub Nabou Leye dégg Aziz Dabala ba léegi Nabou Leye demagul au fond du dossier kenn déglu ko ñu ñëw ñu bàyyi ko. ba pare Californie entre parenthèse damay sangu ji mais ma war 1 minute lan moo la leer sax ne ñu bàyyi demuñu ca xale ya ne leen tudd leen turu Tarba Mbaye parce que xam nañ ne Tarba da daan ànd ak Aziz Dabala ñoom seen jëmmi bopp ñañu bàyyi dem ne tudd leen turu Tarba Mbaye su ko defee turu Tarba Mbaye day gën a foor turu ñi ñu bàyyi
loolu tamit question la continuer ma sangu te ñëw. loolu nga wax lu am solo la mais dama la bëggoon wax ne que Tarba Mbaye ñan ñoo tudd turam ci dossier bi du pénitencier yi du police du juge du famille xale yu góor yi ñu téye du ñoom ñoo génn ne suñuy doom de bañ leen yóbbulee añ nee nañu téye nañ leen foofu bu ngeen gisee ñu ray bi nag Tarba Mbaye nag ci ginnaaw déggu leen kenn ci biir Sénégal kan ngeen dégg dof boobu Bada nga xam ne day naan sàngara ba tërëf ngeen mën a jël waxu Bada barki démb ak barkaati démb